presque bis pinch dina ko wax gaay ñu dima ré sëriñ ci nañ leen déggal tay jéema def li yàlla santaane di tassu seen barke mais buñ dépendre ci ñoom uurul séeréer bu muus ba ba sëriñ ba bëggee jël sàqam te mu ne ko sëriñ gi na may def ndew mu ne ko dama lay jox lu gën dugub mu ne ko sëriñ gi lan la mu ne àjjana sëriñ bi da tekk yàgg mu ne ko waaw boo ma gàddulee àjjana su ma la jëkkee dee fu ma lay xaar war na ko koo wax nag mbay waaw rendez-vous daal ci koo gàddul àjjana nañ leen boole yow suul wóorul gis nga 100 mètres gii gii ci Ndakaaru sëriñ bu ne sa talibee nga fa fanaan te mun la koo génne amul benn sëriñ bu amul talibe bu jubadi bu ne fii ci 100 mètres te munu la ca dara kon ko yàlla téye kañ doo ci man dara te da lay téyendoog moom yonent bi li mu wax du dañ nee na nit ku ne bu bés pencaa yara mu ne ngay jóge ku mu doon adis lu yàlla wax ci nabi lu yàlla wax ci nabi dëggalu ko di def ne lu mu wax maa ko wax yéen a mel ne ñu mën a tula jàng maa yéen tuqaa ne xaawaa in huwa illaa wahyun yuuha alquran wax loolu nabi nag moo wax ne yuxsiru naasa yowma alqiyama xuraatan xufaatan xorbaa la bu bés pencaa kenn du judduwaale kenn du dekkiwaale ak xaleelu góor kenn ku ne la ñu jëlee woon ci yow ba nga dee aar da nga koy dekkiwaale yàlla dina ko raax xama fu ñu ko sànni waaye foog booy jóg indiwaale ko parce que su ko deful ñu ne mënul affaire yax si bul insaan àlla najmaa ida ma hoo ba lee xaadirina ala an usawiya banaana mu ne ñëpp bu bés pencaa yàlla mu ne la ñuy dekkiwaale neex naa gëm ñaata ser lañ la suule waaw juróom-ñaari perkaal kepp nga nawetoo ko nooroo ko suñ ne lay booy jóg dina rappa doo ko gëm te kenn indiwaale wu la loo uutoo kenn indiwaale wu la loo uutoo li nga tëddaale woon nga jóg te am nga fi ay at muy taw di noor nabi na ñëpp yaram ne lañu jóg ay sutu mos na ko wax ne ko moo rasulullah ni yàlla bañ a gis awra mu ne ko xanaa bu ñëppee jógee yaram ne dañuy ber góor ñi ber jigéen ñi mu ne ñëppee ànd mu ne ko moo na yàlla bañ ko gis awra mu boole góor ak jigéen futti leen mu ne ko bu àlaxira góor gu ne di nga defe ne jigéen la jigéen gu ne di nga defe ne góor la ngir tiit mi nga gis yara mu neen ngay dekkiwaale boppi neen tànki neen indiwaale la ñu dogoon ci yow ba nga nekkee aat billahi waaw kooku ku dépendre ci moom xanaa balaa wax ci yow ut lu mu tarax laa yóbba noppi avant tout dañ leen di yaakaar ci foog na ñoonu gën a takku ci liggéeyu yàlla bi te ngemgu takku di liggéey ànd ak ñoom nabi de loolu laa doon ak saaba yi Aboubacar Sadiq maa ngi lay bëgg wax ñetti dëgg li mu tuubee ci nabi adiyee ju rëy bu doon tax nit bàyyi julli li Aboubacar tuubee ci nabi kenn amatu ko bankal sa baaraam ku ko amit doo ko néeg a joxee ndoo ñaar ku ko am ne ko joxe doo ko teg loxo bu mel ni bu nabiti loxo bu mel ni bu rasulullah amatul ci suuf si téeméeri junne libidoor la tuubi teg ko ci loxo rasulullah ne ko joxe teg ko ci loxo rasulullah waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara nabi ne ko ma àddase yaa Abibacri lu xew mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Niakhar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ñi ko doon sàmm yóbbu nabi ree na ko tiitoo naa dama defoon ne rakk bu jëkk la raw ci mbooloo mu ne ko al iya asadu ya rasulullah rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal mu ne ko ak àddina li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko benn rakk bu la raw ko gën a bon kii waxul woon xaritam toogal ma te nabi sëddal àjjana bu ko sikk doo ca dem mooy sëddal àjjana bu ko sikk doo ca dem